الرحيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون سدد لساني نوير جناني صفي أماني وزد بلائي إليك تبت توبة نصوحا واجعل لساني في الرضا فصيحا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba ñu ziyaare ak a ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom defal ko gudd fan ak wér-gu-yaram di ziyaare bu baax ak ñaanal mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la ñu ànd ak liggéey bi ak ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew kon niñ ko xamee rek tey doon bis boo xam ne dañoo dajee ci bërëb bu màgg di Porokhane ngir fàttale ci dundu soxna Maam Jaara Tuubaa nga xam ne dundam gépp da ko jeexaloon ci jaamu yàlla ba looloo waraloon ñu koy wax Jaaratullah nga xam ne dëkkandoog yàlla suñu borom la kon ñu fas yéene comme niñ ko baaxoo màggalee rek di ko dundalee si ñaanum alxuraan ak si xasida yi waaye tamit fas yéene si ànd ak suñu jëwriñ suñu kilifa di borom xam-xam di Serigne Mahdi Diop di borom xam-xam niñ ko waxee nga xam ne ñu bari ràññeet nañ ko nga xam ne dundam gépp ci diggante jàng ak jàngale la koy def waaye tamit boo yore daara boo xam ne ñi ngi féete Touba Mboul bokk ci daara yi nga xam ne daara Sëriñ Habib la kon moom la ñu fas yéene ànd ak waxtaan bi kon xam naa bu ko defee rek dañ koy jox mu nuyoo gannaaw loolu nag ñu ñëw ci ay laaj yoo xam ne rek dañu si indil ay leeral bu ko defee ñu fas yéene wëyale programme bi kon bisimilah si bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala alhadi alamin sayyidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wattamkin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen siyaar bu baax Cheikh Mamadou Fadel ñoo ngi leen di nuyu yow di la siyaar te di la fay nuyoo di nuyu mbokk yi nga xam ne di nuyu mbokk yi ñu déglu ñëpp ñu jege ak ñu sori. jërëjëf sëñ Mahdi ci nuyu yu matériel yooyu kon waxtaan bi rek dañ koy tënk ci ki nga xam ne mooy dundu Soxna Jaara mu mel ne dund bu yaatu la boo xam ne xajul si benn jotaay rawatina nag ci jotaay bu mel ni nga xam ne programme bi ni mu bindoo kon moo tax ñu jën si ñeenti laaj yoo xam ne rek moom la ñu bëgg fàttali mbokk yi ñu mën see jariñ kon sëñ Mahdi laaj bi nga xam ne mooy bu njëkk bi day jëm ci kan mooy Soxna Jaaratullah moom bi nga xam ne moo waral suñu dajee ci barab bi. jërëjëf sëñ Fadilou kan mooy Soxna Jaara day dana neex a xam dana naqaree xam waaye daal ci luñ mën a doyloo mooy ab jullit la woon bu rafetoon lool ak njullite doonoon nit ku baax ci lu gàtt rek Soxna Jaara mooy kooku baax nag mooy daraja ji nga xam ne kenn mënu ko weesu ak martaba bu mu mën a am alxuraan day wax ne wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyas kullun min as-saalihin moo xam xutbu samaan nga moo xam waliyu nga ba ci ab yonent sa martaba mënta rëy rëy ba weesu mbaax Soxna Jaara suñu borom dogaloon na ku baax la woon baax nag dafa gàtt ci wax waaye lu rëy rëy la uuf lu gis gan nit la ëmb bu Soxna Jaara ku baax la woon koo xam ne ak jullit la woon bu wér kéng ak njullite doon feeñ ci ay waxam ak i jëfam ak ku meloo ci gàttal kooku mooy Soxna Jaara radiyallahu taala anha. jërëjëf sëñ Mahdi ci tënk boobu nga xam ne moom nga ñu indi ci dundu Soxna Jaara nga xam ne da koo tënk ci benn baat rek mooy ku baax la woon ni nga waxee nag baax moom nit mënta baax ba weesu baax ni koy Sëriñ Musaa Ka di waxee waaye tamit gannaaw ba ñu xamee kan mooy Soxna Jaara ñu baaxoo jamono ju nekk rek di jël benn bis di ko tànn boo xam ne dañuy dajee ci barab bi di ko fàttali kon sëñ Mahdi ñu bëggoon a xam dëgg-dëgg màggal jii di màggalu Porokhane lan mooy cëslaay yi ak sabab bi. jërëjëf sëñ Fallou lan mooy cëslaay yi ak sabab bi
ñaara am fàttaliku ak ñaan ki nga koy defal mooy nit ku baax koo xam ne da doon dund ci kaw suuf doonoon ko amaloon njëriñ diine muy ko daan dunde xam-xam ak di dundal xam-xam kooku moom lañuy ñaanal bu fi bàyyi kooku des na ko fàttaliku di ko ñaanal bu dee anam bi ñu des muy beneen tomb bi ñu fàttaliku kooku moom borom jikko ju rafet lañ koy def day mel ne kon yillee bis bi mooy daje ngir def ñaar yooyu bis njëkk mooy ñaanal ku baax ku fi nekkoon daan dundal xam-xam daan ko dundal xam-xam mooy jëfe ndigal ak bàyyi tere ndax sëñ bi daa wax ne xam-xam dëgg mooy li nga xam ne daa fàggul borom xam-xam bi ak ragal yàlla al ilmu ma aksaba xasiyat al alim fa man xala minha fa jaahilun mulim kon soxna si ku suñ borom dogaloon ci moom mu ragal boromam la ku yàlla dogaloon ci moom mu doonoon ku mën a dundal sunna la ku yàlla dogaloon ci moom mu doon a jaamkat yàlla bu set bu mu doon jaamoo suñu borom subhanahu wa taala kon dañoo daje ngir ñaanal ko ndax sëriñ bi daan wax ne ñaan baax na lool dana jëriñ ak néew ci biir bàmmeel dana jëriñ aji dund ji nga xam ne moo koy def te dana jur ab yooyu tam isi du'a yanfa'u maytan fil qubur wa yanfa'u al-hayya wa yujibu al-ujur kon dañoo daje ngir ñaanal ko yàlla suñu borom nangu ñaan yëpp jot la ko ci yool bi ñaan mu xasida ñii di jib fii ak di jib ci beneen barab kaamil alxuraan yi jiitu bis bi ak ci jamonoy bis bi ak ginnaaw bis bi lépp day dugg ci biir ñaan googu ba ci ñaan yi nga xam ne nit ñi dañuy toog di ko def seen kurus wala seen làmmiñ di ko yéene yool bi ba ca dem ba ca barab ba siyaare ko yëpp day dugg ci biir ñaan bi kon dañoo daje ngir ñaanal ba ca desin mooy daje ngir fàttaliku jikko ndax nit yi des na ko fàttaliku ci anam jikko bi rafet yi suñu borom dogaloon mu làmboo woon ko te jikko jooju mat di waxtaane ngir ñi fi ne ak ñi ñëwagut te suñu borom dogal ñu nar a ñëw buñ ñëwee fekk fi loo xam ne mën nañ ko roy ca kooka kenn ku ne mën a xam famit tànkam kon loolu mooy yi lay daje bi jërëjëf sëñ mag bi ci leeral yooyu nga xam ne mën nga ko ci yi nga xam ne mooy yi sabab màggal yi ak jëslaay yi kon dañuy fàttali mbokki taalibe yi rek ni ñi ngi si bërëb bi nga xam ne bërëb bu am solo la ci taarixu Porokhane muy ñi gis yi ci ñi nga xam ne xam nañu dëkk bi ak taarix bi ñu xam ne bërëb bu barkeelu la waaye bërëb bu ziyaar la kon suñu borom defal ñu tawfeex ñu war fee dundalee li nga xam ne mooy guddi waaye suñu wax bi ci dafa mel ne ci ñaareelu laaj boobu da ngaa junj ci li nga xam ne mooy li sabab bis bi muy daje ngir ñaanal soxna si waaye tamit daje ngir fàttali ay jikkoom ndax suñu borom day wax ne fasakir fay na zikra tanfa'ul mu'minin day fàttali ndax fàttali day jëriñ waxaat feneen nag inda zikri saalihin tanzilu rahma yërmande suñu borom nag bu ko waxee mooy nit ki nga xam ne dafa nekkoon ci safaan suñu borom defal ko tawfiq mu fekkee jotaay yu mel nii suñu borom def si ab xolam bu ab jub nekk ci boobu bu fi jugee mën a dëgmal li nga xam ne mooy yoonu siraatal mustaqim kon suñ Mahdi day mel ne kon laaj boobu rek dañuy bëgg taxawlu ngir nga gisee indil ay leeral ci bind yi nga xam ne war nañ koo jëlee ci dundu Soxna Jaara buñ fi ñëwee màggal si ñaanal ko ba war a dem yan ay yóbbaat yoo xam ne yu fas na wóoru fay na résultat taqwa wax ko sax ne soxna si ko ragaloon yàlla la waaye ñun ñi nga xam ne tamit ñoo ñëw gannaaw bañ ko ñaanalee ba loolu war a dellu yan bind ak jàngat lañ mën a jëlee ci dundu Soxna Jaara. jërëjëf sëñ Fallou waaw loolu de lu bari la bind yu bari te lu mat a waxtaane lay ndax fi mu ne yoon wi daa bari falax lool ak rëjëx te loolu di fekk ni dañ koy topp mën na koy dugal waxtu nekk ci lu mu war a dugg mbaa mu di ko génne ci lu mu waroon a dugg lu mat a jàngat la soxna si bokk na ci bind yi ñu mën a jële ci moom rawatina ci jigéen ñi mooy li ñu war a njëkk a def mooy gëstu kan moo doon Soxna Jaara ak ban taxawaay la amoon ci kanamu ab sangam buñ gëstoo loola ba mu leer ci ñoom kenn ku ne dana xam gan wet la ko mën a roye li am solo mooy roy Sëriñ Saliou Mbacké radiyallahu anhu daan wax ne Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo roy saytaane rek ko koy waxloo ab jullit waaye kuñ mënta roy amul sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp suñu borom dana xam nu roy ko daan ne te sëriñ bi de képp ku koy jéem a roy lu mu yàgg-yàgg da nga raw ku deful ne yow léeg-léeg da nga dégg ñaan mag ña raw nañ kenn mun leen a daw kenn mun leen a dab kon kay bu ne ci li nga nekk rek déedéet du noonu
mag ña raw nañ ndax dañoo njëkk a jóg ëpp nu pëstéef ëpp nu itam yitte kon dam leen du yomb waaye mays naa góor-góor ba fekk leen fañ ne ndax seen pëstéef boobee ñu àndaloon seen waaxu mu dëgër moomee àgg dong moo doon seen yitte te yàlla dogal na àgg nañ ku àgg nag jëmatoo fenn da ngaa toog di xaar sa pay wala nga toog di xéwloo ca xéwlu suñu borom ya nga xam ne moom lay jox ku agsi yow mi àggagul nag fexeel ba am yitte yi dog yow ni day dox te bañ a taxaw rek boo dogee yow ni dox bañ a taxaw yàgg-yàgg da nga àgg te boo àggee da nga xam ne lu yegg ko gën kon nañ fexe ba jaar ci yoon yi bokk na ci niñ mën a jaar ci yoon yi nag muy roy soxna si muy xam ban doxin la doon doxe soxna si ku nangu woon ndigal la tàmbalee ko ci ndigal suñu borom subhanahu wa taala li nga xam ne da ko sant ak bintu mooy mën nangu koo jaar kon jàngat bi ci dëkk mooy boobu ñaareel ba mooy ku nangu woon a dundal sunna la dund woon jaamu goo xam ne daan farata yaa ngi nii ni ci des awma ci soxla bu ko defee nii rek wàcc na ñetteel ba mooy ko amoon muñ la ndax gis nga barab bi ni mu mel ba fii may wax ak yow bari na ñoo xam ne buñ fi ñëw lu mu gàtt gàtt dana yëg ak tumuraanke ci yoon moo xam tumuraanke toogaay la wala tumuraanke nekkaay wala tumuraanke jaww wala lu ma doon rek te teewul nag yooyu yëpp loo ci gis nii ak fu mu mën a toll fu ko gën a xóot fuuf àggoon fa te teewul mu nekk kon ku amoon muñ la ñetteel ba wala ñeenteel ba mooy ku yàlla dogaloon ci moom ak yiw la ku yiwoon la doon lu jafe ci jamono ji li sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne yàlla suñu borom dana yëkkatee ñeent ci kaw suuf ci mujj jamono benn ba yegg dinañ ci ndax ñi ëpp ci ñu war a roy soxna si te mooy wetu jigéen ñi tàggate googu seen wet la féete yàlla bi daa waxoon ne iza kaana axiru samaan yarfa'u llahu arbaata ashyaa yarfa'u llahu albaraka min al ardi wa yarfa'u llahu arrahmata min al qulub wa yarfa'u llahu al hayaa min an nisaa wa yarfa'u al adla min al hukam yàlla dana yëkkatee ci barke ci kaw suuf ci mujj jamono yàlla dana yëkkatee yërmande ci xol yi ci mujj jamono waaye dana yëkkatee kersa itam ci jigéen ci mujj jamono ñàkk kersa boobu nag ñu ngi gën a fëse ci ñëpp waaye ci wetu jigéen ñi ndax koo xam ne boo fëggee sa xol fekk ci soxna jaar ngir bëgg boo ko bëgg te sa bëgg googee bokku ci la ngay roy ci moom ci wàllu yiw sa bëgg des na ndax nit ki boo ko bëggee war nga koo roy ci anam yu bari waaye rawatina ci yiw soxna jaar ku yiwoon la kon képp ku bëgg soxna jaar day jigéen war ngaa góorgóorlu ba roy soxna si ci ak yiw loolu li ñu war a root si la ci moom ci bu ñëwee fexe ba def ko ab yóbbal fi mu ne nii soo woon am nataalkat di ko nataal loo soxna jaara ne ko dafa ma fii am nataal wala génne fexe ba dessiné soxna jaara magum 70 ans la lay dessiné magum juróom-ñaar fukki at yor sax la fii kaalaw fii yor kurus yi la leen mu dugg ci te soxna jaara fanweeri at ak ñett la dund 33 ans nga xam ne bi mu fii bu jógee bàyyi na lu bare ci ak ndaw loo xam ne mënoon naa yëg di ko wéy di wéy ab liggéeyam fanweeri at ak ñett ku ko dund te bu ñu leen di tey defal la magum juróom-ñaar fukki at loolu yitte mënu ko wees te gis nga li mu liggéey ni mu barkeele ak ni mu yaatoo ak ni mu jéggee dayoo ci wàllu xel ci koo xam ne diw gàtt boobu la dund yitte mënu koo wees kon bokk na ci li ñu mën a roy ci moom muy am yitte ji kawe yoo xam ne da ngay am pas-pasu teg sa bët ci ngërëmul yàlla képp bañ laa yitte ndax suñu borom daa séddalee ngërëmam ci ñetti anam ñetti xaaj benn xaaj baa ngi mu teg ci loxob borom kër diggante ak soxnaam benn bi nekk ci loxob woy jur diggante ak doomam bi des nekk ci loxob sëriñ diggante ak taalibe ku nekk daa am nga la suñu borom sant sa diggante sa morom ab taalibe li ko yàlla sant ci diggante ak sëriñu pas-pasam su ko jëfee na ko suñu borom digalee ku ko jox ngërëmul yàlla mu jot ku ko joxul yàlla yëkkati ko jox jigéen it li ko suñu borom sant ci diggante borom këram te mooy mu rafetal jëme ci moom topp ko ni ko yàlla diglee moom it bu war a jot ci ngërëmul yàlla dana jot ku joxul yàlla dana yëkkati jox doom jën sant mu rafetal jëme ci way juróom it noonu ngërëmul yàlla loolu nag julli bu ne war naa góorgóor ba jot ci war na minallahi akbar zalika huwa al-fawzul azim mooy texe gu matale gi nga xam ne ak texee di nekkul ci gannaawam ba faaw moom la soxna si xamoon nag tax mu teg tànkam ci lépp lu koy tax a jot ci ngërëmul yàlla lool mosu ko yemale ak dara léegi nag da nga gis koo xam ne day bëgg soxna jaara te aw doxinam yittewoo ngërëmul yàlla du jafee ndax lay tax ba jafee mooy du feeñ ca wax ja du feeñ ca jëf du feeñ ca meloo te ne soxna jaar la bëgg soxna jaar ñëwul woon kon bokk na liñ mën a yóbbuloo ci moom mooy yittewoo ngërëmul yàlla ni ñu ko yittewoo woon ndax moom xamoon na bu baax ni ñu toppi ab sang defoon na ko moo tax yàlla fay na ko ca lam ko ca fayee te gis nga liñ jur meloo jamono nag yóbbu na nit ñi foo xam ne dañuy topp rëjëx ji kenn xamul bay def yëfi def te duñ ko yëg ndax fi mu ne Porokhane gi ñu ne am na ci barab yoo xam ne lañ fay liggéey mooy xalangu du ñu fi nit xalangu kenn ci suñu moromam jaam la ko yàlla jagleel muy mbaam
ak ay bokkam moo ko moom ndax moom yàlla dogal na ci moom mu sañ loolu waaye doomu aadama suñu borom da koo fonk koo xam ne yàlla boolewul ci cër yi ñu ko séddee muy xalangu bii fi nit naan fii nañuy xalangooy soxna si mosu koo def ndax loolu lu yiwadi la te lu yiwadi ak jur waru koo jege am na it foo xam ne dañ fi àgg naan dañuy xama farle soxna jaar mat ak suñuy xama bojjee def bojju bi ci ëpp solo mooy bojj bu la sa borom kër bojj loo te yitte woo mbojj ma loolaa la amal njariñ waaye du ñuy fi yoru kuura fi génne dafa jafe dëgg suuf si kese naan la ngay bojjal soxna jaar loolu ñu fi def la dañoo war a xool li am njariñ ñu ko def soxna si ba mu koy def ci ndigal la ko defe woon ci ndigal ndax ndigal la mooy lam jodoon def lu mu doon liggéeyal borom këram la lu mu doon liggéeyal ak sangam ngir dabu ngërëmul yàlla ci moom ab sëriñ kenn du ko jaamu dañu xam naan jigéen day daa war a jaamu borom këram ba mu gërëm ko déedéet jaamu yàlla lañ koy def waaye ab sëriñ nag dañ koy liggéeyee ngir sàkku ngërëmul yàlla ci moom wax naa léegi ni suñu borom séddalee ñetti xaaj ci ngërëmam xaaj boo ci topp na nga ko war a toppee na ko suñu borom diglee ku la jox ngërëmul yàlla da nga ci jot ku la ko joxul yàlla dana koy jox la ndax yeeyoo nga ko soxna si nag foofu la tegoon bëtam kon li ñu war a jàngate ci ak dundam mooy xam taxawaay bi mu amoon ku fi jógee sa diggante sa borom kër nga am pas-pasu taxawaay boobee lépp luy tax nga jot ci ngërëmul yàlla li suñu borom teg sa loxol borom kër nga góorgóorlu jëf ju set ju sell ju la cay tax a jot te bañ a yitte woon nag poñetum adduna ñi nga xam ne amul benn njariñ ndax soxna si loolu mosu ko yitteel te bari na ay soppe nag yoo xam ne seen xol yëpp ko ci fëggoon soxna jaar nga cay fekk waaye nag ni ñu bëgg adduna ak ni ñu bëgg alal moom wax dëgg nuruwuñ ko soxna si te bëgg nañ la soxna si amoon kon looy lu ma ta bàyyi xel jërëjëf Mahdi ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne li ko tëggee rek wala tuxassis fadla rabbin zil ula bi zi taqaddumin faqat fatajahada nga xam ne gërëmal ak njariñ yi nga xam ne moo nekk suñu borom waruñ koo yamale rek ca ñu jiitu woon is yuri fata mu axara maa xaaba amman xablahu wa asura ndax nit ñi nga xam ne dañuy yéex a ñëw ni sëriñ bi doole message ci loolu rek nga xam ne ni mu yéexee ñëw waaye am si suñu borom loo xam ne bari nañu ko jiitu te amul ci loolu kon ñun tamit ñi nga wax day mel ne kon taxawaay suñu digganteeg soxna si warul yem rek ci yéem waaye dañoo war a xool yoon ba mu jaaroon ñu jéem a tegu si yoon boobu li seen refal waxoon ne yoon bi moom roy la ak romb foo rombee lu baax nga roy waaye foo rombee safaan bi nga romb kon day mel ne bind yu am solo yoo xam ne xëy na waxtu bi moo tax duñ mën a indi lépp waaye li nga wax nii rek moom bind la boo xam ne buñ ko jàngatee te bàyyi ko xel fii yóbbu déwén maanaam danañ raw suñu morom yi nga xam ne lépp ñu ñëw waaye mu mel ne tamit tëjee nga fu am solo kon taxawaay ki nga xam ne moo ñëw ci bis bi ngir màggal si junj nga sànq ne am na bërëb yoo xam ne dañ fay dem di xaram bërëb yoo xam ne dañuy dem di taxañeer yu kenn xamul mu mel ne ay dégg-dégg lañ ci am rek te boo xoolee ci saa ji dëgg lépp lu wér kon mooy doon xam naa laaj bu mujj bi kon taxawaay bi junj ko ko sax waaye tamit lan nga ñu si gën a mën a dolli ñi nga xam ne dañoo bàyyi ko si ay gox yu sori yu fasanti ko paas ñëw comme ni nga waxee coono yi nga xam ne moom la ñuy gàllankoor ci yoon bi ba yegg ci bërëb bi ngir sàkku ci barke sàkku ci ñaan sàkku ci ngërëmal yàlla suñu borom kon loolu naka lañ ko war a sàkkoo ni ko war a sàkkoo bokk na ca nangoo muñ ak di ngay jóge fi nga dëkk nga def ci sa xol ne fas naa yéene jaamu ji yàlla fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa fas yéene barkeelu ji fas yéene yëgi ak coono fas ko yéene muñ pas-pas yooyu bu dajee ci sa xol doo fi jàmbat doo fi def doo fi wax doo fi mel noo wërta mel ndax kat am na kuy ñëw Porokhane indi fi melo woo xam ne bokkut ak bi mu fa war a indi te jëf yi mi ngi mottali koo ci kenn yéene ji borom àndal am na ñooñ fi ne nii noo ngi nii tànn suñu baas fas yéene dundal guddi gi ci ay xasida am na kooku ma nga foor ndëndën ba mu jekk parce que yéene kum nga ba set te loolu bokkut ci liy mayee barke bokkut itam ci liy may nit ki li ñu wut lépp lu baax lu nit yaakaar da koy wuti wutin bu baax lépp lu sell lu nit ki bëgg ku ko fayee da koy wuti anam bu sell yàlla suñu borom subhanahu wa taala lam dige woon démb ak bërgi dem tey la ko gën a dige lam digle woon it tey la ko gën a digle yàlla mës sa sotti te inna wa'dallahi haqq léegi nag kii wut nag moom moo war a xam ni muy wutee am na ku ma sa laaj Sëriñ Ahmadou Mountakha mi ne ko nun daa mel ne taalibe yu njëkk yi ak taalibe yi léegi daa mel dañoo wute aw doxee lu bëgg na xam lu waral wute gi mu ne ko taalibe yu njëkk ya dane ko doxin wi am na ci ñooñ ba tey ñi ngi koy dox waaye wuute gu fës gi nga xam ne moo indi laaj bi la ko indi mooy ñu njëkk ña dañoo xamoon lañ leen wut xamoon nañ koy wute ñu mujj ñi nag xam nañ la ñuy wut waaye xamuñ ni ñu koy wute
wut si te xamoo ni ngay wute bokk na ca ñëw ci barabu soxna si ak col bu lislaam bañ ko ko sol wala ñëw ci dëkkub soxna si fi mu daan teg ndëggoom di jaamu yàlla di ko ànd ko sangam nga teg fi sa ndëgg wala barkeelu ca teg boobee fas yéenee jariñu yu bàyyi njariñ nga fexe ba loroo te lor de mooy di fanaane tëgg ak fecc wala fanaane yiiwadi wala fanaan ci naka tudd noonu di wane ne yow ci màggal nga nekk te màggal moom daa tekki boppam ba noppi mooy li ñu war a wormaal li ñu war a wormaal la ku xotti worma ja sa worma xotti ko waale sa aajo yi nekk fa amul njëriñ kon nañ delloo si xel yi tey jàngat bu baax dundu soxna si barab bii ñu ne lu fi matoon a wormaal Cheikh Mamadou Bachir wormaal na def na ci jëf ji màggal ne lii ñu war a wormaal te mooy jumaa ji ñu jaamoo suñu borom ak barab bu tëdd bii ku tëdd ci tëdd ak teen bee nga xam ne itam moom yàgg na teenu barkeelu la leneen loo fi dégg ba nga am ci xel yaar ba nga am lu wér ak lu mën a doon kon li ma ta xam rek mooy ñu gëstu bu baax xam ne yëf yi fii la ñu ne foofu te di fa def lañ fa war a def waaw loolu daal mooy yoon ci gàttal. macha allah jërëjëf xam naa waxtu bee xaw a tënk rek waaye day mel ne li sëriñ bi wax ne tanzimu bi sunnati yaquudu maa li jannati ak lu mu mënti doon rek nañuy fexe ba xool li mu dëppoo ak sunna ñu jëndee ko noonu te bërëb bi nga war a defaroo moom boo fa yàqoo nga xam ne say mbir moom dootul neex di jënd kon sëñ Mahdi sant nañ bu baax ci leeral yooyu nga xam ne indil nga ko bokk taalibe yi ci laaj yooyu nga xam ne moom la ñu bëggoon a junj si dundu Soxna Jaara nga xam ne buñ ko doon waxtaanee moom jotaay bi du ko matee waaye ñu jëloon si ñeenti laaj yoo xam ne rek day mel ne suñ ko waxtaanee nañ dundu soxna jëpp kon xam naa sëñ Mahdi dañ lay jox rek nga tàggoo bu ko defee ñu jébbal kàddu yi jóori ñu wéy la ñàkkul xas bi jërëjëf sëñ Fall nooy sant bu baax dañ ñaan suñu borom mu defal leen ci liggéey bi ndam ak ngërëm loolu leen dimbal suturaal leen bu baax a baax ku yàlla dimbali kenn du ko mënal dara ku yàlla suturaal it kenn du ko xamal dara buñ boolee ñàkk laa mënal ak ñàkk laa xamal fa nga bëgg a dem da nga ko yegg kon yàlla na yàlla boole dimbali te boole na suturaal bi barke Sëriñ Tuubaa te yàggal fi Cheikh Mamadou Mountakha lool te wéral ko ci barke soxna si tedd si ñu fi dajale wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu kon jërëjëf mbokk taalibe yi kon xam naa fa la ñuy wàccee kàddu bi